RafahTV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. RafahTV, ñëppay dañ agréer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacke xalifa général de Mouride yàlla na fi yàgg lool te wér. ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke xalifa Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér. ci ndigalul Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir ak mboolem njabootuk Serigne Abdou Khadir ñu ngi toog nii ci kenn ci njabootuk Serigne Modou Abdou Khadir mu di Serigne Ismahila Mbacke ngir lan mooy bis bi nga xam ne da ciy delloo Serigne Touba Ndioukkeul ca Mbour mu war a am le 29 janvier 2022 ñu di ko amale ca Mbour ñu toog ak moom nii nag ngir mu indil nu bis boobu ay leeral ak cosaanal bis bi ak taxawaay bi nga xam ne waa Mbour ak mboolem ñi mu bokkal Sëñ Touba nar nañ koo taxawee ci bis bi ren sëriñ bi ginnaaw buñ la siyaaree nuyu la ñu jox la kàddu gi bëggoon a xam nag bis bi tamit ñi nga xam ne ñi nañ ko darajale mooy waajuram sëriñam sëriñ Moustapha Mbacke mu sëriñ Abdou Khadir ak Ablaye Mbaye Peex géwélu Sëriñ Touba ak Omar Sow ak Ibrahima Cissé ñooñu mooy ñi mu darajale bis bi ñu bàyyi ko mu nuyoo dikkal nu ci solo bis bi ak li nga xam ne moo tax ñu taxawal bis bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir di ko ñaanal lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal ci yoonu Sëñ Touba wi yoonu maamam wi mu am ko nam ko bëggee ànd ko taalibe Sëñ Touba yëpp di la nuyu Serigne Saliou di la sant ci jataay bi di diglu rek kàddu yoo ci laaj rek ñu tontu la ci. sëñ bi yaa ngi wax ne da ngay def bis boo xamante ni dañ ciy delloo Sëñ Touba Ndioukkeul. mën na noo xam delloo Ndioukkeul bi ci lan la. waaw delloo Serigne Touba Ndioukkeul moom daa war jullit bu ne rawatina murit bu ne. ñu nasoon ci mas koo def am at mu yàgg ca ginnaaw tuuti xawoon ko téyendi tuuti ngir bëggoon ak yaatal gu gën a yaatu yàlla def it sunu xel dem fële ca Touba Mbour comme fa lañ ko njëkkoon a doore ñu ne nañ fa dema delloowaat fa Ndioukkeul Sëñ Touba ndax sëriñ bi moom day maanaam day jëmm joo xam ne ab téere la saa soo ubbi rek mën nga caa am ay leçon yu bees ngir ndaw ñi ndax bari na foo xam ne ni foo ci waxtaanee ci jataayu Sëñ Touba nga gis ndaw loo xam ne ni dana ci xamee sëriñ bi wala mag moo xam ne dana ci jàngi sëriñ bi lu mu xamutoon looloo tax ñu ko ciy delloo Ndioukkeul ak jaar-jaar yi ak ndam yu mag yu kawe yi muy ca géej ga muy ci jéeri ci muy fi nga xam ne taxaw na fa seere na yàlla rek kay buur loolu rek mën na delloo Ndioukkeul looloo tax ñu bëgg ko delloo Ndioukkeul ak ci yenn mbokki taaliba yoo xam ne ci biir Ndioukkeul googu sunu borom dane nit bu defee lu baax ci ay jëf yu baax da nga koy fësal ba ñëpp xam ko. lan mooy sababu ñu defee ko Mbour. waaw sabab si nag mooy man nag yàlla dama féetaleeg waa Mbour. mbokki taalibe yu bëree bëri daanaka fa la ñu fare moo tax bi bis bi amee it ñoo xam ne màggalu Sëñ Abdou Khadir day am fii lu bëri ci mbokki taalibe danañ am yéene waaye duñ mën a ñëw ci màggal gi muy xat-xati jamono ñu ne nag dañu toxal bis bu mel nii cërali leen ko. looloo ko indi. ñu gis nga ne am na ñoo xamante ni ñoom nga dara jële bis bi nga tudd ci sa sëriñ sa waajur sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir. waaw sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir nag bu ma waxee ne cër bu mel ni dama ko jox rek ñi xam histoire danañ xam ne lu yàlla la ñetteel ba it ci njabootug sëñ Abdou Khadir gi bu ma ko defee rek def naa ko ñu bëri ndax at mu njëkk ma maa ngi ñu xamoon xam nañ ne sëriñ Bachir mu sëñ Abdou Khadir laa ko defoon bii nag ma tànnaat ko ci moom. ngir comme moo yore loxol ndeyjooru Serigne Cheikh mu Sëñ Abdou Khadir ba noppi mel noo xam ne ni ci njabootug Sëñ Modou gi ak jëf yu rafet ba noppi it jaxasoo woon ak njabootug Sëñ Touba gi ci jaxasoo yu rafet yoo xam ne bari na ci ndaw ñi histoire yu ñu xam ci lu mel ne Serigne Saliou wala Cheikh Mahamadul Mourtala ak xista yu bëri yoo xam ne ci sëñ bi lay jógee ci moom lañ ko xamee comme nag yooyu tax ñu ne moom it danañ ko ci delloo Ndioukkeul ci bis boobu. Ablaye Mbaye Peex. waaw sëñ Ablaye Mbaye Peex moom boo tuddee Ablaye Mbaye Peex rek ñu ne mooy géwalub waxuma la géwalub sëñ Touba loolu moom mooy jiitu waaye sëñ Abdoul Khadir foo tuddee Ablaye Mbaye Peex
sa xel day dem ci kër sëñ Abdul Xaadir ba noppi nag njabootug sëñ Modou gi mu mel ci ñoom noo xam ne amu ci sago foo tuddee sëñ Touba ab xolam sedd rawatina kër sëñ Abdul Xaadir moom it mu fésal cofeelam ci kër sëñ Abdul Xaadir làq ko fenn ñu nit buñ ko delloo njukkal ci doomu aadama moom bu nekk ci àdduna di dund ngay feeñal ak njukkal goo koy delloo ngir mu xam ne ñi yëg gi am yëg ci ñun ci njabootuk sëñ Abdul Xaadir gi rek danañ ko kenn ci njaboot gi dana ko delloo te bu ko delloo mooy mel ne ne ñëpp delloo nañ ko looloo tax moom it ñu bokk ca delloo njukkal. Omar Sow moom dañuy wax Omar Sow màggalug Touba xanaa. waaw Omar Sow moom màggalug Touba. Omar Sow moom. Seydina Omar moom. daanaka foo ko tuddee léegi sam xel dem ci màggalug Serigne Touba gi. kon da cee bokk. Omar Cheikh manees naa wax ne Omar Sow mu Cheikh Mamadou Mountakha. ndax li tax moom it ñu boole ko ci. mooy jëf yu kawe yi nga xam ne ni indi na ko bisub Sëñ Touba bi. màggal ñëwee dana indi ay tiraangay nagam. ak ceeb ak alalam ci li ko yàlla dox. te bëri na ci nit ñi dund ci àdduna te mënoon a def lu mel noonu te defuñ ko kon nag nit ki bu defee lu baax rek feesal kii day tax ña ko waroon a def ña ko mënoon a def te defuñ ko def ko moo tax bi mu defee jëf yu mel ni def ko daaw def ko ren. ñu tombeek bis bu mel ni ñu ne moom it danañ ko ci delloo njukkal ba mu xam ne jëf ji muy jëf ngir sëñ Touba am na njabootuk sëñ Touba gu yëg loolu ba noppi di ko ci sant di ko ci delloo njukkal moom it looloo tax ñu tànn ko ci. Ibrahima Cissé ne Faye. Ibrahima Cissé. waaw moom lañ naan Ibrahima Cissé New Fashion Couture. moom ab tailleur la bu nekk ca Ndakaaru waaye nag di sama mbokkum talibe. ñu bokk sëñ Touba ba noppi it yaakaar naa ñu bëree bëri xam nañ ko ci dëkk bi. ñawkat la bu mag boo xam ne ginnaaw yàlla yéen moo tax ma xam Omar Sow ba noppi it muy xeñtu ci yoonu sëñ Touba. ñu ne nit bu la xelalee lu baax bëgg mbirum sëñ Touba mi gën a yaatu moom it da nga ko ci delloo waale njukkal moom it moo tax mu bokk ci bis bi. ba noppi nag wax dëgg yàlla am ci yéene lool di ñu ci xelal yu am solo xanaa bis bi it tamit doon bis boo xam ne ña ngi koy woote fële ca Mbour ca onkat di ci woo mbokki taalibe yëpp bu ñu wootee nag dañuy woote ngir ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp rawatina kër sëñ Abdul Xaadir rawatina sunuy waajur ndax koo ci defal lenn lu baax rek defal nga ko ñëpp waaye rawatina waa Mbour nag di ci woo waa Mbour yëpp dëkk nag boo ci dugg da ngay jaar ci buntu ba waa tul bu yow tamit nag boobu kon nag Serigne Fallou Sylla mi nga xam ne mooy maire Mbour bi ñu ngi koy woo ci bis bi ak képp koo xam ne nii kilifa nga ca nekk ci dëkk ba muy kilifa ak diine njabootu sëñ Touba ga fa ne wala njabootu Cheikh Ibrahima Fall wala képp koo xam ne ab seex nga rek te sëñ Touba seexaloon sa maam te nekk foofu sama kàddu boo ko déggee maa ngi lay woo di ci woo daayira yi nga xam ne nii ñoom la ma yàlla booleel muy ndindik sëñ Fallou daayira ba fa nekk ak HLM génération Sëtu Imaam bi nga xam ne moo nekk HLM ak bi nekk Daaru Rahman soxna Ndeye Anta Diouf jiite ko ak sëñ Cheikh Sey ak waa HLM gépp rek ak fu bépp soppe mën a nekk ñu ngi la ci woo waaw loolu de lañ bëggoon ak waaw xanaa ñu jeexal sëñ bi bis bi nan lay tàmbalee ba nin koy tëjee. waaw bis bi nag ni mu demee mooy dañ ciy jàng alquran mooy li jiitu ndax sëñ Touba ku koy delloo njukkal ci alquran nga koy delloo njukkal moo tax lu waaye man ci jàng alquran na nga ko def boo noppi nag teg ci salaatu ala nabi ndax bi mu dëgmalee sunu borom ne ko dang daa jële yonent bi muy aw royukaay moo tax sëñ Touba ku koy delloo njukkal da ngay jiital yooyu bu ñu jàngee alquran jàng def ay salaatu ala nabi ba noppi jàng xasida boo nee salaatu ala nabi rek maanaam man manees naa wax ne boo jàngee alquran jàng xasida waaye comme jamono daa neexut a wax ñu toftale ñett yooyu rek mooy day boo toftale ñett yi sax day gën a leer gën a rafet muy day mel ni iman islam ihsan kon looloo tax ñuy wootee noonu rek mooy jàng alquran def salaatu ala nabi def jàng xasida ba noppi nag def bernde bu guddi gaa ñu ubbee xasida yi sëñ Touba buñ noppee kuñ naan jaaja jàng ak Tawfeex Mbaay ak sama waa kër maam yooyu nekk siin ak Mouhamed ñaamu Serigne Saliou ñoom ñooy fanaanee guddi ga ko defee li ci des yëpp ñu waxtaane ko sëñ Touba ak mbokk ak defar ndax jamono ji daa soppeeku ci ay yàqu-yàqu ak i noonoo ak yu bëree bëri bu ko defee nag ñu wax ak jeunes yi génération bi nga xam ne
internet bi mu ngi leen a bëgg a fëkk ci wax yu ñaaw ak yu bëree bëri ñu mën a wax ak ñoom ci li nga xam ne ni danañu jariñ suñu digganteeg suñuy mag ak suñuy kilifa looloo tax ñuy woote bis bi incha allahu rabbi. kon ñu fàttali leen bis bi mi ngi war a doon le 29 janvier 2022 ñu di ko amale ci Mbour Serigne Ismahila moom Serigne Modou moom Serigne Abdou Khadir di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp bàyyiwul kenn mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ku fa teew yal na yàlla faj say aajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. RafahTV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. RafahTV, ñëppay dañ agréer.